xam nga Sëriñ Tuubaa dafa am lu mu wax dafa am ñett mbir yu mu wax ne loolu karaamaam la waaye daa mel ne benn bi moo gën a siiw karaamati xattu yaddi wali jasab azamahu rabbi bi xattin fan jasab karaamati xattu yaddi bi la xurin wal xattu li yaquudu afdala buruur kon dafa mel ne booba dafa gën a siiw ñu ne Sëñ Tuubaa ne sama karaama mooy sama mbindum loxoom mooy karaamaam booba dafa gën a siiw waaye amaat na yeneen ñetti mbir yu Sëñ Tuubaa wax ne loolu karaamaam la kon ñeenti mbir yu Sëñ Tuubaa wax ne loolu karaamaam la benn ba nag daa gën a siiw ndeke nga xamee ne Sëñ Tuubaa nee na am na ñaari kullu muridin yi mu wax kullu muridin bi yeloosu fal yudim tilaawatan li xayri dikrin xad usim kullu muridin bi yeloosu yasaab wa innahu min al adaamu baadu daa mel ni benn bi nag moo gën a siiw bépp murid bu aju ci man da nga taxe daa mel ni kullu murid boobu moo gën a taxe bépp murid bu aju ci man na saxal jàng alxuraan waaye tamit noonu la amee ñeenti mbir yu Sëñ Tuubaa wax ne lu ci ne karaamaam la benn ba nag moo gën a siiw muy bindum loxoom waaye Sëñ Tuubaa wax na ne alxuraan karaamaam la nekk nga xam ne loxoom bindum loxoom karaamaam la noonu la waxee ne alxuraan sama karaama la karaamati kitaabu man rafaxani bihi ilal jinaani musnafaani Sëñ Tuubaa nee na sama karaama mooy téereb sama borom mi nga xam ne moo may yëkkati ci alxuraan ba ajjana te moo may jëriñ ci alxuraan waxaat na feneen ci futuhul mukarrim fi am daahil mukarram karaamati wa mafxari wa jaahi kitaabu rabbi wa rasulullah sama karaama sama puukare sama daraja sama personnalité mooy téereb sama borom bi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama kon alquran karaamay Sëriñ Tuubaa la lim ci def ak lim ci deflu ak lim ci réalisé loola karaama joo xam ne ñëpp teg seen bët la waaye ba tey Sëñ Tuubaa nee na doon gi ma doon jaamub yàlla di xadimu rasul di xadimu jaamub yàlla bi bay doomi Abdullahi loolu sama karaama la karaamati kaw ni abdullahi xadima abdihi ibn abdillah waaye feneen am na fu mu wax ne sama karaama mooy tagg yonante bi karaamati matu man saaxali xaradi bila adan muskafaani kulla man xabuha kon gis nga alxuraan ci karaamay sëriñ bi la bokk ñi nga xamee ne bindum loxoom sëñ bi karaamam la noonu la sëñ bi waxee tamit ne alxuraan karaamaam la